Assalamualaikum gars yi ñoo leen ziar di leen bëgg di leen jox seen wàccuwaay di leen fàttali aussi yéen a ngi seen canal info et astuce canal bi leen defal wàllum tutoriel informatique moo xam ne jëm seen wàllum téléphone wala seen ordinateur tey nag ñoo dikkaat ci suñu nouvelle vidéo tey nag dañ leen expliquer nan ngeen di def nga supprimer sa compte Facebook. Par exemple yow am nga compte Facebook neexatu la wala sa temps bi yëpp danga ko fi passé nan ngay def ba supprimer compte Facebook boobu wala nan ngay def ba désactiver ko ba doo kenn du la gisati ci en ligne wala kenn du la gisati sa compte boobu noonu boo ko bëggee xam seetaan na vidéo ba mu jeex et n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour nga bañ a rater benn suñu ay vidéo bu fekkee ku bees nga fi nag aussi abonner activer cloche de notification yi aussi nga dem seetaan yeneen vidéo yi ñu dóoroon d'abord dañuy dem Facebook Lite lañuy jël léegi suñu jëlee Facebook dañuy ñëw fii suñ ko fii nii foofu la ñuy jëm ñu cliqué ko léegi su ñëwee fii dañuy wàcc ba gis paramètre lañ soxla ñu gis ngeen paramètre dañuy jël paramètre bii lañ soxla paramètre lañ soxla léegi ñu jël paramètre ñun léegi suñ jëlee paramètre dañuy wàcc non pas wàcc dañuy dem ci information personnelle et de compte gis ngeen ko noonu pour bii information personnelle et de compte ñu dem cliquer foofu léegi une fois ñu cliquer ko dañuy gis fii lañ changé nom bi yëpp adresse bi mais loolu intéressé wuñu lan moo ñu intéressé mooy nan lañuy def ba supprimer suñu compte Facebook bii nii léegi dañuy dem propriété et contrôle du compte gis nga ko noonu gérer vos données modifier votre contact légendaire ak désactiver ou supprimer votre compte et plus ñu dem cliquer ci modifier information personnelle dañuy dugaat léegi fii lañuy ñëw cliquer am ko fàtte démontrer gis ngeen fii nii léegi bu ñëwee ci modifier lañuy ñëw ci modifier bi lañuy ñëw léegi su ñëwee ci modifier bi am nañ ci ñaar paramètre de commémoration ak désactiver et supprimer léegi ñëw dañuy ñëw ci désactiver et supprimer bii lañ soxla léegi su ñëwee fii dafa am ñaar désactiver le compte ak supprimer le compte ñun la lañ soxla désactiver wala supprimer boo soxla boobu ngay tànn léegi ñun supprimer lañ soxla kon supprimer bii lañuy ñëw jël ñoo coché foofu léegi suñ ko see dañuy def continuer léegi nag fii nag dalay posé lan moo tax nga bëgg a supprimer compte bi am na ñaata option 5 options je passe trop de temps sur Facebook wala je me sens pas sécure sur Facebook wala nangam yaa xool lan moo tax nga bëgg a supprimer compte bi bu fekkee ñun dañuy passer suñu temps bi yëpp ci Facebook dañuy def je passe trop de temps sur Facebook léegi fii mu ni poursuivre la suppression du compte waaw fii lay ñëw cliquer ci bleu bi poursuivre la suppression du compte léegi fii wàcc avant de supprimer bu la neexee nga télécharger waa sa données yi ñu ci defoon moo xam photo yi publication yi defoon wala historique yi nga defoon wala yëpp mais ñu nag loolu intéressé wu parce que dañoo bëgg a supprimer lépp kon dañuy ñëw fii def supprimer le compte ci suuf supprimer le compte ñu def supprimer le compte léegi fii mu laaj ñu mot de passe fii dañuy def suñu mot de passe automatiquement suñu defee suñu mot de passe rek automatiquement dañuy def continuer léegi ñu def suñu mot de passe léegi def nañ suñu mot de passe dañuy def continuer def nañ mot de passe bi lañuy def continuer lañuy def supprimer le compte patienté tuuti léegi gis nga automatiquement dafa supprimer compte ba la fa nekkoon lépp lay dinde publication yi dafa nag lépp ins bi doo amat accès ci compte Facebook boobu noonu la ñuy supprimer compte Facebook boo xam ne créé nga ko wala da nga ko bëgg a supprimer définitivement allez merci gars yi bu leen fàttali abonné activer cloche de notification yi di bës j'aime bi aussi di ñu may benn commentaire moo ñu doole ñu mën a def yeneen vidéo yu am importance allez merci ba beneen yoon